kan moy badjane bu bété bété badjane bu polygame turum deug deug nek safi sam mu nek mak ci dam sen buy way te deuk ties mom nak mi ngi bayo ko ties quartier bu ñuy wax quartier jaxaw mën nañ wax ni ties fa la juddo fa la défé lepp manam fa la défé en face sam ba nim amé borom kërëm mom badjane nak ñu bari ñi ko xamé ci série polygame waye nak depuis mu nek xalé ci la commencé am ben comédie bu doy wa depuis mu nek xalé nak ci la commencé bëgg li di ambiance daana football ak ay xalé yu goor daana dem aussi li nga xamné mom moy teug sabar daana sabar daana fék manam dal art dafa mësa nek ci mom ndax keuru ngeewal fa la juddo fa la yaro mom mi di badjan nak depuis ñu xam ko lol ci ambiance la ko ñepp xamé manam fecc kaf fo ak retane yag na joué nak ay pièces théâtrales yu bari manam yag na bok ci ay série waye bobu nak ken ragni wuko won waye nak grâce à polygame ci la ñepp ko bari xamé nak polygame dañ ko ci wowon mu dem defi casting bi nga xamné casting ciblé la manam pour mu jouer polygame bi mu ñëwé polygame nak ñu bari commencé ko ragné na amna ben mère bu sadique ben mère bo xamné ni mi ngi ci bir polygame te xam ni badjan yag na joué li di série waye ci bir polygame le vrai talent guéné ndax lan motax sénégal da ngay am talent ñu bari duñu ko wone manam dañuy neub talent ci métier yu bari day fay am ci lool nonu manam ñu bari dañuy sul tay ay ndanan waye wa polygame dañ ko wo jox ko ben rôle bo xamné ni rôle bu assuré la ñepp xamné badjan mëna facet yépp mu nekk nak ben rôle bo xamné ni badjan assuré won nako ba ñepp dañu yaakaar sax badjan non la mel manam badjan dafa ñew watu ñew ben style bu nga xamné ni kën daaw gis ci ay mère badjan ñew indi ben banditisme bo xamné ni ñepp la neexon mëna wax ni rôle bobu sax tay motax ñepp naan badjan international ndax rôle bobu ñepp la neexon ñepp naan mère bi ci polygame dafa safarom dafa retane te paré mère bëgg ambiance mom nak jang na théâtre bu baaxa baax ki ci melni cham bi nekkon polygame koku jangal nako li di théâtre waye lu bari nak talent bi nekk ci mom la ñu bari sax dañu yaakar ni badjan banditisme bu mi dégal ci polygame non la mel te alors que ni badjan nit ku simple la ambiance rek la bëgg buggu len luddul jamm ak salam manam nekk sax nitu problème mom badjan nak day def activité yu bari manam day jaay touray te aussi da fay dem ambiance yu bari ci ay xew yu bari mom nak mën nañ wax ni amna ay idole ci art bi ku ci melni Ndaye Khady bu daaray koccu mersen ak mer dial ak aussi ki nga xamne mom moy mer ramacham neena ñu dal ño tax tay mu bëgg jouer li nga xamne moy théâtre ndax dañ da sétane di contane bu baaxa baax mom mi dina ki di badjan gisoon nga ko aussi ci les 4 fantastiques bu amone daw ci koru daw gi waye aussi tamit ak yeneen série yu bari bari ndax badjan ñepp soxla talent day def ay clip ak aussi ay publicité yu bari bari ñu gis ko récemment nak ci ben série bu tuddi bété bété fofu aussi tamit mi ngi koy assurer bu baaxa baax bété bété aussi indi na fa ben touche bu am solo manam benen talent ñepp xamne badjan mi ku mën la tay nak badjan la la indilon diko ñaanal gudd fan ak wergu yaram jamm bu sax dak mom mi talibé serigne babacar sy la diko ñaanal dal gudd fan mu yag ñoo bëggal.